ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo parce que fii ñu toll ci guddi yi damay wax ne candidature Ousmane Sonko suñ ko dugalee buy dugg conseil constitutionnel di jàll buy dugg conseil constitutionnel di jàll buy dugg rek di jàll buy dugg di jàll parce que Macky Sall li tax actuellement justice bi bëggul Sonko dem ci bëggul Sonko dem dafa la justice juge bi ñaari xaaj la ñuy séddale benn bi moom boo ko doon rey dëgg la yaat benn bi moom ci boppam la nekk waaw léegi nag ku nekk sa bopp waxtu yi bu ma ànd ak Macky Sall parce que ànd ak Macky Sall moom Macky ay risque la léegi nag bu dee atti dëgg moom bu Macky Sall nekkee du fi nekkul du fi jóge rek du fi jóge bu dikkaat rek muy dama ci yam yéen a ngay attata yàlla rek tax waaye waxtu yii nii Macky Sall bu leen gisee bëggul dossier Sonko dugg pour que lu dugg conséquence fii laa koy waxee foofu mu da ngeen di am ak candidat boo xam ni ci misaal candidat la bu ñëpp wax officiellement le candidat ngeen waxtaan ak moom mu retiré candidat ci yow kenn yëgut ngeen jox ko dossier Sonko ngir mu déposé ko pas ay daf parce que man li ma gis mooy moom dossier pour conseil constitutionnel danañ fa tuur ay gendarme ngir bu ay daf parce que buy dugg dossier bi jàll te bu jàllee dina présidentiel nañ fexe ba dossier bi dugg nañu duggee ak kuñ ko mën a jaaral na fa jaar dugg parce que bu ñu def fi parrainage boobu ñuy wax noonu tey ñoom am nañu am huissier de justice boo xam ne dañuy significatif am ci état moo ko rek mais jox ko ay diplôme muy liggéey bu liggéey fii day dikk xool détail bi ñu tëddee ma xool ak caméra nga ne am nangam ak nii diw bi li la bëggoon wax nangam ak nangam ji moo tax ma àgg ci nangam ji loolu justice da koy considéré day wax na ko man am na décision judiciaire bu génn nee na Sonko kat mën naa jël ay fichier parrainage nee na Sonko kat mën naa ko récolter ay parrainage nee na Sonko kat mën naa dellu ci fichier électoral bi loolu lay bind ci ay document dugal dañuy xam ne kii opposé justice bi ak commissaire bi ñoom ñaar kan la ci justice war a jox dëgg xam nga conseil constitutionnel day xam ne institutionnellement juge bi institution la te commissaire bi du institution te lay jàpp moo tax ñoom lu ngeen mën a def pour dossier bi dugg di jàll dugg rek laa dugg conseil constitutionnel bu ko defee jàll te bu jàllee nag dama faral wax rek moom ngañaay bi moom boobaa day leer nañu xanaa kay ñu yàq ngañaay bi maanaam ñu yàq ko mooy ngeen gañe leen 80% ñu ne 60% ngeen di gañe waaye gañu leen du ko dee parce que maanaam damaa waxoon ca législative bi ne gars yi danañ jéem a sàcc waaye du sàccee du ñu raw parce que am sàcc boo xam ne du sàccee du raw wala ne sàcc bi raw jëfe yàq na raw buñ sàccee du raw mooy écart bi ni muy toll fu ñuy jaar pour sàcc ko parce que bu fekkee Dakar dañoo voté ñu ne parti au pouvoir bi am na fi solo minimum 15% Sonko am na fi 75% ñu leen sa doole jël ñu ko sàcc fay jaar fan ngay jaar doo ko mën a sàcc nag mooy kon élection yi moom Sonko dafay gagné premier tour man loolu sëkk sàcc na dafay gagné premier tour wala am bu dugg yow dee sëkk sàcc itam dañ naan ne Hajjaaj ibn Islam laa uriidu an akuuna mawdi'a sakkikum walaakin uriidu an akuuna mawdi'a sakatikum la waxoon man waa ibnu Hakam nag man de bëgg ma nekk ci yow soo chaque jour rek saxal bu ma dajee rek ngay sikk sàkk sama mbir naan man fas yéene naa def Sénégal nga def fas yéene def Sénégal maanaam mbir mi bu leen ci sikk sàkk la Ousmane Sonko doxee loolu bu ma ko sikk sàkk day ñaawal aw doxe parce que dafay gànna mooy def nañ seen sondage bi kenn ku ne dina ci buntu kër bi nga taxaw fexe bu fukki nit romb la fukki nit loolu ku nekk laaj comme àndal juróom-ñaar yi dina am ne ñoom Sonko la ñu am juróom-ñaar bi quoi léegi nag da ngeen gisee tubaab yi taxaw temm ci Ousmane Sonko doon président de la République taxaw temm ci ni ñu ci mën a jógee taxaw temm ci ko àndal moom ñu capable nañ pour ray la taxaw temm ci ko àndal moom capable nañ yóbbu prison taxaw temm ci ko àndal moom capable nañ sax boo dee jàng sa njàng ñu taxaw ba yegg dara nga ko procès bi xam ne procès la boo xam ne nit ñi li ñu ciy jàpp kon développement économique mooy li ci gën a ndaw développement volonté nag ak développement religieux développement négatif lépp ñu ci biir ñu ci procès lépp ñu ci procès parce que li def mooy gis nga bu yàgg ba tey yéen waa Sénégal yéen a toog ne day dañoo bëgg unité al wahdatul muslim al wahdatu bayna al muslimin maanaam nit ñi doon benn surtout jullit yi ak li ngeen di wax ne da ngeen bëgg dialogue islamo-chrétien yéen yéen a ko daan wax yéen da xam ngeen ne projet Ousmane Sonko bi dajale na Tijaan dajale xaalis dajale laay dajale mën a tëjoo nit te fayu leen kenn ngeen wax ne ci rajo bi loolu mën a def fexe ngeen ba chrétien ñu ngi ci biir projet
léegi nag lii bu ngeen doxee ba am ko mu jëm dund mooy wan ko gannaaw dëgg jëm bi terrorisé ko kon jën la ngeen doon wax du dëgg dama ko mos a dégg rek moom président Sonko bu wax doon gis ne yéen de da ngeen seetloo da ngeen a diffusé ngir jëfandikoo leen ndax yéen ministre yi saa suñu yokkee bant bi métallique bi nga xam ne jege na ko ñoom ñu ngi laata ñu si def ko métallique ak bois la ñu wuti day defee ne bois moom day defee ne ñu ko rek parce que métallique bi la jox ak weñam maanaam jaay gi natt jël suñu xëyee jaay jël gi maanaam jëmmi jaaykatu gerte moom daa am problème parce que borom jënd ñoom am problème te yow sa kër saa fa fay lay France barki bi dañu lay koy wax nawet moom du originaire français mais comme yenn de France ñoo jël ñu wàcc si parce que alxuraan wa man qatala nafsan bi ghayri nafsin aw fasaadin fil ardi fakaannamaa ahyaa an-naasa jamii'an ku rey kenn rey nga mbooloo mépp ñu loolu lañ gis c'est-à-dire mooy ñoom fekk nañ léegi seen nit yi di wax ñuy daawal ñu rey ñoom loolu lañ gis ndax benn police wala xaaxatati visé ab xale buy dawal yëpp kay mu rew parce que problème bi ñu ci jànkonteel ñoom bi ñu ci jànkonteel ñoom France xamuñu ko ñu ne Sénégal problème boobu la problème mooy dañuy seetaanante may faral di Sonko nii yéen da ngeen a ngi ni toog yéen a toogoon gis ay nit dajaloo dem fa moom ne ko defal ñu nangam ak nangam ba defee nangam ak nangam danañ la defal danañ def nangam ak nangam danañ sant limité bu def nangam ak nangam ñoom danañ ko si doon def waaye ndax ñooñu ko ràndal lañu sant def nañ ko defuñu ko te ba tey jii waxuma ne la ngeen waxoon dëgg la képp ñoom kenn ko wax loolu lii nag wuta doon tabu ci am réew maanaam war a wax dëgg wax wuta doon tabu ci am réew awul tabu ci am réew mooy yonent bi daa waxoon ne dëgg bi danañ ko wax du leen tax a deer seen day jotagut du leen tax a ñàkk itam wërsëg ngeen di wërsëg ngeen di du leen mën a jiite ñu di leen ak commando ñoom su bàyyee bale su bàyyee lépp wax ngeen toog ko bale parce que noonu ba kenn si def day teel naa comprendre loolu ndax yonent bi daa waxoon ne suddu abwaaba kulli saxaaba illaa baaba Abubakar Siddiq dafa ne maa ngi ci bëgg faat jàkk ji ngeen jàpp kenn ku ne buntu bu baax dugg jaar julli na ngeen fàtte yëpp ndax problème lay indi sama gën waaye daal buntu Babacar mu gën a fàtte parce que moom dégg na ma moom comprendre na ma baax moom dégg na ma ñoom mënoon am ab xarit lattaxastu Babacar xaliila kon Babacar nekk suma xarit te ne Babacar Fall dafa wax ne li fi yéen gis na man li yeneen tëri si ne woon bii la maa ngi ci ba tey nee na fa ayinu xalal xaq da ngeen ba dimbale ci dëgg ñun su ma defee nii rek nee na benn wax leen ba ma féete ne jën wéy am ko doon ne ko loolu jël nga war a wax ñun gis nga bis boo tënkee suñu jaas yi dañ lay jubante soo dëngee suñu jaas yi lañ lay jubante loolu sax ñu wax te ko xam boobu Babacar personnalité bi ñu war mooy ku ñu julli rek boobu mooy sa kilifa mooy sa kilifa ci sahir mooy sa kilifa ci baat yi ñuy xaar yëpp dañuy wax ahlu zimma muy chrétien bu ñu bari ci ñu bari ñu fa jëmale jàpp kon man tout le temps damay hésité ci wax ne liberté bii mu leen di woo sant ko kenn ñàkk taarif moom sax sant ko kenn sant ko kenn santul kenn itam nag ñi nitu diine waaye terewul kenn nag ñu doon di wax dëgg parce que dëgg moom santaane wu ko déglu ko fi yàlla moo ko santaan yàlla ma anna al haqqa lillah wa dalla anhum maa kaanu yaftaruun ñu dëgg yàlla mu dëgg dañ ko day misaal ne xam nga nii dëgg ñu ne mu ne man rek may dëgg dañ ne sànku na wéréer gaa yi nga xam ne ñu jël beneen dëgg bu dul sama dëgg ba koo defa dëgg ñun nag moom ñun bi ñu gisee àdduna nu man en tant que man Mourou Ousmane man dama gisee àdduna man ni ko yonent bi jàngale doy na ma doy na mu sëkk ni ko yonent bi jàngale man damaa doy sëkk ni mu ko jàngalee nag man boo ree grand bu rafet ak kaala ak rafet ak oto man li loolu man convaincre ma man li ma convaincre dëgg mooy li Sëñ Tuubaa def man loolu moo ma convaincre man li Sëñ Tuubaa def man loolu mooy li ma convaincre li ma convaincre mooy maanaam bi mu dikkee kenn ku ne li mu jëflante ak yow seet na la ci gën a rafet mu bàyyi la ko seet la ci gën a metti moom Sëñ Tuubaa mu yor te ñun xam nañu loolu seet nañ la ci gën a rafet la ci gën a rafet buñ ca baax mu def ko ba mu baax mu jël ko jox na